Amadou ngeen di woote Amadou Ba Sénégal yëngu leen Amadou Ba yegsi na ngeen di àndal Amadou ngeen di woote Amadou Ba Sénégal yëngu leen ngeen di àndal Amadou ngeen di woote Amadou Ba. Man la Magueye Boy inspecteur des impôts là ba pare doon maire commune de Khombole nag mu ngi nekk dans le département de Thiès à 27 km du chef-lieu du département. ngeen di àndal Amadou ngeen di woote Amadou Ba Sénégal yëngu leen Amadou Ba yegsi na ngeen di àndal Amadou Ba maa ngi ko xam en 2008 stagiaire la ñu woon direction générale des impôts et des domaines suñu première rencontre daje bi ñu njëkk a daje du daje physique ci vidéo la ñu daje may yéeg escalier wu direction générale des impôts et des domaines yam ci benn écran boobu di diffuser benn discours am ma xool ko am lu bëri lu ma jox posture beeg taxawaay bi am lu ma fàtte rencontre boobu mooy rencontre bi njëkk a am sama digganteeg moom en vidéo ci beneen bi toogaay bu ñu toogoon te rencontre ba ñu toog après mooy rencontre bi ma gën a marqué parce que bi ñu njëkkee toog dafa am lu am solo lu mu wax baat bu la boo xam ne nii ba léegi dafay tourné waat sama bopp ndax daf ni woon moom wutula doon bopp boo xam ne nii ñëpp dañ koy séen waaye day wuta doon xol bi nga xam ne nii moo nekk ci yaram kenn du ko séen waaye cëri doomu aadama yi nga xam ne nii moo nekk ci yaram yëpp cër bu ci nekk moom moo lay jox deret loolu la waxoon ci jamono mu marqué woon ma lool daal ni waaw nit nan la mën a xalaate nii donc moom dafa jiital li nga xam ne nii mooy njariñ ndax xol njariñ bi mu am ci cëri doomu aadama te kenn du ko gis te bopp bi rek dañuy séen moom mu ne dafay wuta doon xol au lieu mu doon bopp ma ne ko nag ci jamono boobu yow mii day ñi nga xalaate nii ni xol nga bëgg a doon au lieu nga doon bopp bés dina ñëw di nga mës a doon bopp bi loolu anecdote la bu ma marqué loo xam ne nii très souvent depuis lors dafay tourner sama bopp à tout moment moom moo tax nit ki marqué ma ci jamono boobu waaye leneen li ma gën a marqué ci moom durant li ñu nekk direction générale des impôts et des domaines gannaaw anecdote boobu nga xam ne nii dafay révéler caractère u nit ki maanaam melokaanam état d'esprit mooy njariñ du ko ëppal solo feeñ malgré loolu bu weesoo dafa am yu bëri yoo xam ne nii liggéey lu muy liggéey direction générale des impôts et des domaines muy liggéey yu am solo benn bi ma ciy jiital mooy wóolu gi mu doon wóolu ndaw ñi ndax ci jamono nga jël ñi nga xam ne dañuy doog a génn école nationale d'administration doon ay inspecteurs wala ay contrôleurs des impôts nga wóolu leen dénk leen li nga xam ne nii mooy plan de développement stratégique de l'administration fiscale bu ñu woowee PDSAF ci jamono boobu direction générale des impôts et des domaines moo doon première administration bu am plan de développement stratégique te ñi ko tënkoon téere boobu nga xam ne nii mooy tëral yokkute direction générale te direction générale des impôts et des domaines bu yokkee Sénégal yokk téere boobu du ko dénkoon ay ndaw donc wóolu gi mu wóolu woon ndaw ñi loolu lu ma marqué woon ci moom te malgré lu mu wóolu woon ndaw ñi daf leen a boole woon ak ay mag yu am expérience nekk fi pour gunge leen beneen bi lu ñuy woowee plan contrat de performance direction générale des impôts et des domaines mooy administration bi njëkk a signé ay contrat de performance entre structures yi nga xam ne kenn ku ci nekk dafay wax lan nga war a indi pour yokkute am beneen bi mooy am na benn outil bu ñuy utiliser tey mooy première application bu ñuy utiliser bu intégrer tous les impôts et taxes ñu koy woowee SICTAS système intégré de gestion des taxes du Sénégal SICTAS boobu ci loxo directeur général bi mu doonoon Amadou Ba ci dem la jaarale moo ko xalaat moo ànd ak ñi koy indi moo ko ànd ak équipe bi ko déployé moo leen formé ànd ak ndaw ñi daal koy déployé beneen bi mooy na mu fexe woon ba ci wàllu management maanaam jiite ay nit ba pare boole leen te doo boddi keneen ba fexe ba diiru li mu dirige direction générale des impôts et des domaines 2006 ba 2013 amul benn syndicat bu fa sa grève loolu fait bu am solo la ndax direction générale des impôts et des domaines syndicat ba fa nekk muy syndicat des agents des impôts et des domaines doon na syndicat bi nga xam ne ni moo gën a yëngu gën a tàng waaye fexe na
ba durant toute cette période mu nekk directeur général manager na équipe bi manager toutes les composantes sociales de la DGID intégré leen ba grève di diggante boobu 2006 ba 2013 amul benn grève bu fa mës a am loolu nag dafa am lu mu jur ci njariñ li mu jur njariñ mooy fexe ba li ñuy wax ni tey recette DGID bi mu koy jël en 2006 ba bi mu fay jógee 2013 daf ko multiplier par 3 yooyu yëpp ay système la yoo xam ne nii moom daf ko taxawal biir DGID te ñu xam ko fekkee ko ndax li may wax nii waxuma ko par hasard tous les agents de la DGID yi fa mës a nekk yëpp mën nañ maa seedeel wax ji te agent bu ci nekk seetlu nañ ni way xarale yi ak yi nga xam ne ni moom la doon soxla pour liggéey ci jamono boobu taxaw na ci loolu moo tax résultat yooyu mu fa am résultat yi benn bu ci gën a am solo mooy ba 2010 recouvrement maanaam li nga xam ne nii mooy dugal xaalis ci gafak ak réew mi direction générale des impôts et domaines daf ko doon natt waaye bu ko nattee ba pare ba xayma ko da koy yóbbul trésor moo koy recouvrer dugal ko encaissé ko mi naan li naan impôt d'état yi ak yi nga xam ne nii mooy impôt yi gën a am solo ci Sénégal ñoom ñoo ko doon encaissé waaye banque mondiale dafay ñëw saytu xool administration sénégalaise saytu direction générale des impôts et domaines dans li gën ci Sénégal banque mondiale moo ko wax de te ci jamono boobu Amadou Ba moo nekkoon directeur général des impôts et domaines mu ne li gën ci Sénégal mooy recouvrement bi ñu jëlee ko trésor indi ko impôts et domaines loolu bu ko defee c'est parce que dafa fekk benn organisation bu nekk direction générale des impôts et domaines boo xam ne ni mën na accueillir loolu te bi ñu ko accueillir gis nañ ni recettes yi ni mu yokkee ak ni mu yaatoo ci biir direction générale des impôts donc ay mbir la ay histoire yoo xam ne nii dañu ko dund ñun ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon direction générale des impôts et domaines doon ay inspecteurs ou ay contrôleurs dañu ko dund ak Amadou Ba gis ni mu transformé direction générale et leen li ci gën a am solo bu njëkk boo nee direction générale des impôts et domaines nit ñi contrôleur ak inspecteur des impôts rek la ñuy xalaat waaye ci système de management bi fexe na ba ay métiers ak ay compétences yu nekk daw di dugg biir DGID ay planificateurs ay informaticiens yu xarañ ay différents métiers yi nga xam ne nii moo nekk ci Sénégal yëpp di biir retrouvé biir DGID ñoom ñëpp di liggéeyandoo di xalaatandoo di génne ay documents te di mobiliser recettes yi fexe na tamit ba ay gone yoo xam ne nii tàggat na leen ci wetam jàngal leen liggéey ba pare jàngal leen nekkin ci administration fexe ba gone yooyu tey ñu ci bëri ñu ngi ci biir yeneen administration di liggéeyal Sénégal donc mouvement boobu nga xam ne dafa doon un mouvement interne à la DGID nit ñi di xalaat di togg di génne luy jariñ DGID ñoo xam ne ni dañoo jóge feneen yor yeneen métier ak yeneen compétence ñëw biir DGID ak ñenn ñi nga xam ne dañoo nekkoon biir DGID di génne di liggéeyi feneen loolu mouvement boobu ci Amadou Ba la ñu ko constaté donc évolution boobu nga xam ne nii indil na ko direction générale des impôts et domaines te ku ko indil direction générale des impôts et domaines indil nga ko Sénégal loolu lu ma gën a marqué ou yu ma gën a marqué ci Amadou Ba la. ngeen di àndal Amadou ngeen di wooteel Amadou Ba Sénégal yëngu leen Amadou Ba yegsi na ngeen di àndal Amadou. damay faral di wax naan 10% yi ma xam ci Amadou Ba ca na mu liggéey DGID buñ ko xamaloon Sénégalais yi 90% des Sénégalais dinañ ko tànn votel ko kon am nañu yaawul ci moom yaakaar li koy confirmer nag mooy li ko président Macky Sall tànn jiital ko mu doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar ndax bu gëstoo direction générale des impôts et domaines bu ñu demee ministère de l'économie et des finances mbaar ma nga xam ne ni moom la ñu tëggee plan Sénégal émergent fexe ba mobiliser 7000 milliards mettre ko en œuvre projet yi ngay gis yëpp te président Macky Sall ci gis-gisam bu leer daal di koy dérouler projet yooyu yëpp loxo Amadou Ba mu ngi ci biir dañu ni jamono bu dee dox ba nga war a dénk sa bateau benn capitaine da ngay seet capitaine bu am expérience te capitaine bu am expérience boobu mooy président ou premier ministre Amadou Ba ndax toog gi mu toogoon ci wetu président Macky Sall xool ni ñuy doxalee réew mi ci jamono boo xam ne nii Sénégal dañ fay découvrir pétrole ak gaz dañ koy woowee liquide inflammable boo xam ne dafa gaaw a tàkk liquide inflammable nag boo ko découvrir ci am réew da nga koy dénk nit ku dal ku teey ku ko mën a yor te dal googu ak teey yi mën koo yor mën a conduire bateau bi ngay yoo xam ne dañ koy woowee Sénégal
te muy daw ci ndox moo xam ne nii ci àdduna tey dafa jaxasoo àdduna bi gis ngeen ni mu mel boo koy dénk da nga koy dénk ku am expérience ku dal ku tey te dal ak tey ak am expérience boobu nga xam ne nii moo ne ci moom tax na mu mën a yor Sénégal yóbbu ko fu sori ndax lépp luñ ko mës a jox ci jaar-jaaram direction générale ministère de l'économie et des finances ministère des affaires étrangères tey premier ministre am na fu mu jëlee lañ ko dénk am feneen fu ñu ko yóbbu loolu nag da ko ànd ak comportement boo xam ne nii bu ñu xaar ci njiit la bu weesoo dal geeg tey ji discrétion maanaam maandu ci lu mu mën doon loo xam ne nii dañ la ko dénk boo ko liggéey ba pare nga jébbal ko ki nga xam ne nii mooy sa kilifa nga dénk ko te ci doxalinam dafa am lu ma ci seetlu mooy wet gi muy wet kilifaam goo mënti doon moo xam kilifa administration la moo xam kilifa diine la moo xam kilifa aada la moo xam kilifa goo xam ne nii da nga ko yilif rek ci àdduna ngay gis wet gi mu leen di wet ak cër gi mu leen di joxal cër kon joxe cër bi dafa am solo lool ci koo xam ne dañoo war a jiite ëllëg xam koom-koom dafa am solo lool ci ki ñu war a jiite ëllëg xam état nu muy doxee dafa am solo lool ci ñu war a jiite ëllëg waaye tamit lu am solo lool mooy discrétion boobu nga xam ne nii dañ koy wut ci bépp njiit boo xam ne ni mën nga ñoo jiite ëllëg Sénégal tey fi mu toll dañuy wax ni cercle de feu diplomatique maanaam li ko wër lu ci bëri réew yi ci bëri jaxasoo na pour bañ a am incident diplomatique réew yi nga xam ne nii dañoo wër gis ngeen relation yi ñu am ak Sénégal loolu nag boo ko amee da nga koy dénk ko xam ne ni xam na sécurité état bi mu nekk ministère de l'économie et des finances dafa doon participer au conseil national de sécurité te ndaje moomu ndaje la mu am solo loo xam ne ni lépp luy kaaraange biir réew mi ak bitim réew mi diggante Sénégal ak yeneen moom fekkee na ko xam na décision majeure yi ñu koy jël donc bu ñu ko dénkee Sénégal taux de croissance yi dina yokk man xam naa ci dara bu baax a baax kaaraange réew mi dina gën a dëgër te sénégalais yi li ñuy gën a gis seen bopp ci liggéey bi nga xam ne ni moom la président Macky Sall liggéey moom mu war ko wéyale te plan boo xam ne ni plan Sénégal émergent moom moo ko tënk ci gis-gisu président Macky Sall ba yóbbu ko ci gis-gisam ba 2035 looloo ca des bu ñu ko joxee mu wéyale ko lépp lu ñu njariñ ci plan Sénégal émergent dina ko wéyale moom la ñuy woowee continuité wéyale lépp loo xam ne ni dafa baax waaye lépp loo xam ne nii dafa nekkoon ci doxalin boo xam ne nii doxalin bu yembadi la ndax nit kuy liggéey ku ne di nga am loo xam ne nii mooy baax lépp lu baax yàlla mënu koo dogal ci nit li nga xam ne nii dafa jara joyanti ci liggéey bii ñu weesu dina ko joyanti bu baax teg ko ci yoon ànd kook ndaw ñi ànd kook borom xam-xam yi ñu seetlu ni moom i tamit daf di ku naw xam-xam ku naw ab ànd ku naw tamit ay mbooloo yoo xam ne dañoo ànd bokk jëm-jëm te sénégalais yi bu ñu àndee bokk li nga xam ne nii moom la ñu bokk muy Sénégal yëkkati ko teg ko ci loxo Amadou Ba njort naa ci njort bu rafet nag bu rafet lool ni dina ko jëlee fii mu nekk yóbbu ko fu sori gannaaw ba mu ànd ak président Macky Sall jëlee ko fu sori indi ko fii mu nekk nii. ngeen di àndal Amadou ngeen di wooteel Amadou Ba Sénégal yëngu leen Amadou Ba yegsi na ngeen di àndal Amadou. waaw di woo d'abord tous les membres de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne ni dëggal nañ choix wu président Macky Sall ñu gën cee taxaw gën koo dëgëral ñeneen ñi nga xam ne nii du ñàkk ñu ngi xel ñaar xamal leen tànn bi nga xam ne nii président Macky Sall di président bu am expérience doxal ay élections yu bëri te mosu koo perte bés bu joxoñee nit daal ne diw la fekk na compétence yooyu mu ngi ci moom damay faral di wax naan ki xam gaañi moo xam kan mooy waa ji ci biir gaañi te man gëm naa ni président Amadou Ba candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar premier ministre du Sénégal doon na ki nga xam ne nii moo war a yóbbu tey Sénégal moo tax les membres de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñi ci takku nañ gën a takku ñi ci takkul woon nañ gën a takkuwaat takku ngir fal ko au premier tour à l'élection présidentielle de février 2024 di xamal ni damay fàttali rek li président Moustapha Niasse doon wax ci ba muy déclarer kan moo doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar muy Amadou Ba daf ni dañ doon wër nit koo xam ne nii mën naa wéyal plan Sénégal émergent nit koo xam ne nii mën naa dajale famille yu Benno Bokk Yaakaar nit koo xam ne ni nag bu famille Benno Bokk Yaakaar weesoo mën naa dajale sénégalais yépp ci li am solo
mooy koo xam ne nii day yor di koy puso te du yor di koy lañset te kenn mësu koo dégg ci loo xam ne nii wax lu ñaaw la luy diviser sénégalais yi kon kooku am nañ ci moom yaakaar di woo la coalition Benno Bokk Yaakaar ñu gën a takku et bu weesoo coalition Benno Bokk Yaakaar di woo sénégalais yi yëpp di répéter li ma doon wax léegi sànq bu ñu xamoon 10% potentiel bi nekk ci Amadou Ba 90% des sénégalais dinañ ko voter porté ko au premier tour de l'élection présidentielle de février 2024 ñu porté ko à la présidence du Sénégal te mu wér ma ni et mu wér ma ni bu ñu ko bàyyee mu doxal ak lii pétrole ak gaz ndaw ñi dañ ci gën a gis seen bopp ak lii pétrole ak gaz jigéen ñi dañ ci gën a gis seen bopp ndax yaakaar gi nga xam ne nii moo ngi ci Benno Bokk Yaakaar nekk ci APR yaakaar googu moom dina ko gën a yaatal ba ñëpp ko xam ne nii bokk nga Sénégal muy Sénégal bu nekk biir Sénégal muy sénégalais bu nekk bitim réew di nga ci gën a gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax bu ma toogoon ak moom li may toog ak moom li ma ko war a wax mooy damay dellu si waat rek ca moom posture am ca la muy wax saasu ne kilifa boo nekk ak moom da nga koy bàyyi ak sa bopp bàyyi koog boppam bàyyi googu mu koy bàyyi koog boppam noonu laa fas yéene doxal ak moom lépp lu ma ko war a wax ci waxtaan ak xel ak xalaat dama koy wax en privé lépp loo xam ne nii war naa koo wax sénégalais yi ci moom ma wax ko en public donc bu ma toogoon ak moom la may wax ak moom defe naa damay xaar ba toog ak moom ba wax ak moom donc loolu la ñu jàngal ci discrétion boo àndee kilifa boo ko waree wax dara ci discrétion ci toog ak moom nga koy wax boo génnee ci mbooloo doo ko répété ndax xam ni moom moo ko war a doxal. ngeen di àndal Amadou ngeen di wooteel Amadou Ba Sénégal yëngu leen